rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee ziar leen ñu fàttali ne ñu ngi fi ci Guédé Bousso ci bis bi nga xam ne ci lañuy fàttalikoo sëñ Modou Khary Bousso ñu ngi jàkkaarloo kenn ci ak njabootam muy sëñ Abdoul Ahad mu sëñ Modou Khary ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziar ko ndekkal ko ci bis bi nuyu ak ziar kilifa yi ñu fekk yëpp ziar sëñ Abou Bousso Talha sunu sëriñ sunu jëwriñ ñoo koy nuyu di ko ziar di suri bu ziar mbakk yëpp rek xam naa sëñ bi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la daataan yi kàddu yi fàttali ko rek jëm ci suñu waajur sëñ Modou Khary ak kàddu yu soññee yoo xam ne day jëm ci bokk taalibe bi incha allah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah siyaar bu baax teen sant bu baax ci teewaay gi ñaan suñu borom lépp luñ ci def rek yëngu suñu borom nangul ñu ko te yàgg koo teewe ñu siyaar mboolem mbokki fi ñu teew yëpp suñu motulaa bu sax suñu bu sa ñëw ñëpp rek suñu Basiru Jóob waaw doole soñu bu baax rek soñu suñu bopp gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla rek ak ci ndigal sëñ bi rek waaw rek moom ci ki ñuy fàttaliku moom ci yooyu rek nekkoon moom jugee rek daal di fokk rek wut sëñ bi def ci moom li mu def ci moom ba tax na daal kon buñ ko dee fàttaliku rek war nañu gën a fàttaliku ci yëfam yu baax yooyu nga xam ne ci la nekkoon gën cee góorgóorlu bu baax a baax waaw sant bu baax te gërëm leen ñaan suñu borom di yàgg koo teewe te yàgg ko fekk naa ñu jox suñ seebu mu sant ci kàddu waaw seebu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokk yi nuy seetaan yëpp di jéggulu yi ci kàddu yi nga xam ne moom la nu fas yéene yëkkati te muy kàddu yu ndigal rek bàyyi ko suñu blaat ñëw ci nun doonte yeyoowuñu ko te yelloowuñ ko waaye dafa fekk ne bu ñuy fàttaliku nit ku baax jàmbaar ju toll ne sëñ Modou Khary ci liggéeyam bu rëy bu am solo ak jëfam ju yaatu baax na lu ci nit xam ci lu baax ak lu ci nit mën a seere nga rotal ko ci xëy na bëgg noo yéenoo yiw ci bis bi rek moo tax mu sant nu kàddu yi waaye ñu ngi fàttaliku daal nit ku baax ab jullit xaqan koo xam ne dundam gépp daf ko jeexal ci boroomam waaye jeexal ko ci liggéeyal Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne bokk na ci ay pàgguteefam bokk na ci ñi nga xam ne it sëriñ bi ci boppam moo leen yar def ci ñoom lim def ci ñoom melokaan ak jikko yooyu dafay feeñ ci soo jaxasoog moom. gis naa benn vidéo boo xam ne tey ci suba laa ko gis ñu bari ci mbokk yi di ko jàllale si Abdoul Aziz Sy Dabakh yi di ci wax monsieur El Hadji Malick melokaanu sëriñ Modou Khary wax ne bi muy ñëw di jaale si sëñ Modou Bousso ànd ak njóogumati ñang dafa ñëw ne li sëñ bi doon woote lépp mooy ak sell akuk mbaax akuk rafetal te loolu moo feeñ ci jëmm ji ba sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh yi seere lu mel noonu kon jëmm joo xam ne marqué woon na kilifa yim jamonoon teel rawatina génération bi nga xam ne dañuy dégg ay jëfam ak i melokaanam ak i jikkoom ñu war a roy ci moom war a delluwaat ci am njàngaleem muy nit ko am solo koo xam ne taarix du ko fàtte ndax ay jëfam bind na bàyyi fi jàngale na bàyyi fi ay boroomi xam-xam yoo xam ne ba léegi seenu tur du deñ di ko fàttaliku. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee ziar leen ñu fàttali leen ñu ngi fii ci Guédé Bousso ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sëñ Modou Khary Bousso ñu ngi fi nag ci sëñ Modou di kenn ci ak njabootam ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziar ko ndokkal ko bu baax a baax bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku waajur mu tedd bi ñaan suñ borom mu dolli koy ngërëm ak i leer te yàggal fi mboolem njaboot gi xam naa dañuy jël kàddu gi incha allah jox sëñ Modou bu ko defee mu ubbil sëñ Baaxir bu ko defee jox ko incha allah mu yëkkati ay kàddu incha allah bi. yéen mbokki julli yéen mbokki taalibe yi yéen ahlul Guédé ñu ngi leen di nuyu ñoo ngi fii ci kër sëñ Modou Bousso bàjjen maam Bousso ànd ak dayee fekk bokk yi sëñ Jili Bousso ngi nii moom sëñ Abo ak soxna maam Mati ak sëñ Modou moom sëñ Awa Sow wax sëñ Modou Mari ak bokk yëpp ñu ngi toog noonu di sant yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mi ñu ko fekkale woon daaw ba yàlla dogal ren ñu ñëwaat fekkewaat ko muy bis bu rëy bu am solo
bis boo xam ne bis gënu koo rëy ndax kiñ koy defal la sëñ Modou Khary Bousso moom sëñ Massamba Faty Bousso sëñ Modou moom sëñ Touba ndax sëñ Modou boo gisee bisam bi rëy moom moo toll noonu ndax sëñ Massamba Faty mi nga xam ne mooy waajuram fi mu jaar ak sëñ Touba ba am ngërëmal sëñ Touba am ak moom lu mat fanweeri at yoo xam ne teqale ko wuñ ba sëñ Touba gërëm ko moom moo bëggee woon addunaam nii mu tànnee ko nii ndax fu góor yàlla yi jaar ak sëñ Touba rek jaar na fa wala mu jaar fa lu ko raw mu wëlbati ko ab taawam jébbalaat ko sëñ Touba gannaaw bi mu jàngee ba ne ar xam li mu war a xam lépp mu jox ko sëñ Touba yor ko defar ko ba noppi ci moom yabal ko mu ñëw fii bi mu ñëwee fii bi mu fi dëkkee ba ni mu fi bàyyi ko liggéey na fi liggéey bu rëy boo xam ne loolu rek jar na ndabu muy ilimaan di sëñ Mbàkke Bousso lu mat fanweeri at yu tegal kenn xamu ko ci benn dëkk du gaar du benn gaaraas boo xam ne dana fa taxaw di dem fenn jóge néegam dem ci jàkk ji muy taw muy naaj nag suñ noddee da nga daan gis mu ci mujj gi da nga ko daan yërëm ndax bu jógee ba jël gàddu parasol bi dana waaxu ba génn dana dox di siggi ba àgg ci buntu kër ba door a mën a siggi nga xam ne da nga ko yërëm ci lim jànkoonteel ci jaamu yàlla gi kooku nag bisam jeex tàkk ci yàlla jeex tàkk ci sëñ Touba ndax bari na lu ñu xam ci sëñ Touba ci yoonu géej gi ak yeneen ci moom lañ ko xamee muy lu am solo loo xam ne sëñ Modou Khary def na ko defar fi ñu bari xett la ñu fi bari dimbale ñu bari jàngal ñu bari borom xam-xam boo xam ne dafa doon jëfe xam-xamam lislaam insaan lépp iman islam insaan yëpp la boole woon fees dell yàlla def moo tax ay rakkam yëpp dañ koo déggaloon topp ko ñun ñi sunu wayjur ci ñi ko gënoon a topp ci la bokk mbir kilaan la ne woon sëñ Abdou Assis Bousso waaye nanguwutoon am kër sax nanguwutoon am dara ci biir kër gi la daan dal buñ ko ma saano xaak mën a dee ma kër sëñ Modou Khary doy na ma dañ ñoo bokk ndey ak baay waaye da ko déggaloon topp ko ñun ñii it looloo tax ndax sëñ Abdou Assis Bousso sama baay kim njëkk a gis ci àdduna sëñ Modou Khary mi la ko tudde benn la ñoo nekk benn man mi gannaaw yàlla it boo gisee ma fonk sëñ Modou ak waa kër sëñ Modou fi ma jëlee la ndax bi ma gàddaayee ñëw Tuubaa damaa dem nekk sama kër nijaay mu daal di woo sëñ Bàcci mi taawam ne ko demal jëlil ma ko ne ko moom du ku war a nekk kër nijaayam kër baayam la war a nekk sëñ Bàcci ne ma kon nag na nga ñëw ma ne ko waaw kon bu nawet bi jeexee ma ñëw ba nawet bi jeexee laa ñëw samp foofu sama kër ba ma fi nekkee mu daal di ñun ñi nga xam ne ñoo bokk baay ñëpp kër yi wër ak këram bi ñuy natt bay joxe daane bàyyi leen koy waa kër sëñ Abdou Assis Bousso kon ñun liñ koy ñaanal suñu borom tabaraka wa taala yàlla dolli yërmandeem dolli ay xeewalam dolli leeram kon ñun loolu lañ koy mën a ñaanal njaboot gi suñu borom tabaraka wa taala ñu gën fee yàgg ñoom it ba aw ci seen tànk bàyyee ba sut seen bàyyi fan yore barke ba ci barke sëñ Touba jërëjëf masha Allah tawfiqan wa taysir barakaatuhu ñu ngi leen di sant bu baax di leen nuyu di leen jaajëfal ci liggéey bi comme ni ko sëriñ Bakher Bousso waxee rek ginnaaw mooy kilifa gi moom daanaka bu ngeen ñu fekkee ñu toog ak moom ñu dul am sañ-sañu mën a jël yeneen kàddu moo tax ñu bàyyee ko kàddu gi rek ca lim ci wax it mu ne sa wax lu ko weesu mu ne sa lax lu ko raw ndax wax dëgg moo ñu gën a xam ndax moo ñu féete ak mag waaw kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal baax ci lii ngeen def ndax ngeen di taaral bis bi te day tasaare tamit lu baax li nga xam moom la fi nit ñi taataane ngeen di ko tasaare bañ mën cee jëriñu
loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal lu baax di ñaanal seen liggéeyukaay bi yàlla jëmale ko ci kanam yi ñu ciy liggéey it yàlla defal leen ci teraanga barke Sëriñ Tuubaa yéen jaajëfal bu baax leen sant leen gërëm te ñaan ñu dajawaat fi ay waaw surtout kii suñu xaalis macha allah barakallahu fi waaw ñoo ngi koy jaajëfal baax moom itam waaw tubaarkàlla moo ko moom si waaw tubaarkàlla yàlla def ci barke bu baax ci daraje maamam ji suñu Mbàkke Buso waaw suñ moo dem wax dëgg li ci sëñ Baaxeer wax rek noonu la ndax bi ko sëriñ bi joxe sëñ Mbàkke Buso la ko booleel moo ko xamal li mu koy xamal ba noppi yóbbu ko ci sëriñ mag bi mu def ci moom li mu def ci moom kon nag sëñ bi kiyam bi daanaka mel na ne fi mu ñëw war na fee ñëw daal waaw tubaarkàlla ñoo ngi koy jaajëfal bu baax xam ne kër sëñ Mbàkke Buso moom moo kër sëñ Masamba Faati benn la rek ndax ñoo bokk lépp ñoom it wax dëgg benn lañ ñoom wax dëgg yàlla lépp luñ kii dañu ci fuñ ci yem daal ñoo ci yemal suñu bopp waaye ubbil nañ seen bunt yëpp itam ñoo leen di tàllal loxo bu baax wax dëgg yàlla te ñaan yàlla def ndimbal ci liggéey bu baax a baax waaw tubaarkàlla suñu jël yi ñu jaajëfal bu baax ni yéen taxawee bés bi rafet na lool waaw ñu ngi jaajëfal bu baax ñaan yàlla suñu borom suturaal leen bu baax te waaw fi ngeen ko bëgg a àggal daal yàlla àggale ko jàppal leen ci wax baax Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf sant nañ baax jazaakumullahu xayran bika wa durriyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamasaati ash-shayaatiini wa a'uudu bika rabbi an yahdurun bismillahi arrahmani arrahim allahumma bihaqqi wajhi llahi ta'ala al-karimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhika al-karimi qawli taa'iban ilayka bi astaghfirullaha bihi astaghfirullaha al-azima wa atuub ilayhi min sawahirin wa min quyub astaghfirullaha al-azima wa atuub ilayhi min zawahirin wa min quyub sa'altuhu bihaqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manaahi tubtu lahu min jumlati as-saghaa'iri مع الكبائر ومن دمائر غافر اغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وسدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة اكشف لي الأسرار والقوامدا يا خير من كسف شرا قامدا لجمع جميع ما تفرق لدى قتي من الخير والصف القلدا لي قد لدى التفكر الأعظم يا ربي بكن ولتعظما قلمي يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بشر كل من يتوب وللظواهر أب مع الخيوب هب لي كوني بشر كل من يتوب وللظواهر أب مع الخيوب قبولا أكون طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ok jërëjëf mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu fàttali ne ñoo ngi fii ci Guédé Bousso taataan yi nga xam ne mooy bàyyi ko fii ci Guédé bis bi ñu fàttaliku Sëñ Modou Khary ci ay ak dundam ak i jaar-jaaram ak jikkoom yi rafet yi nga xam ne ñëpp mën nañ cee jariñ ñëpp mën nañ cee roy ñu ngi fi nag ci kanam Serigne Djily bokk ci ak njabootam ñu fekk fii sëñ Lamine Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu fekk yëpp rek di leen nuyu di leen ziyaara am naa dañuy jox sëriñ mi kàddu gi incha allah bu ko defee ñu taataan ci moom kàddu yoo xam ne day jëm ci yi ñuy fàttaliku waaye kàddu yu soññee yoo xam ne day jëm ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar kër gi tey topp seen télévision bi di Guédé TV bisimilah sëriñ bi. alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala man istafa
wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan fépp fu waay mën a nekk ci àdduna noo ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte lool bokk ak yéen jataay bi mooy li ñuy jàngat boobu ba léegi di ko génne ci ne noonu la doon doxee ñu fas yéene roy di doxe noonu loolu rek mooy njariñ fàttaliku kon neen loolu mi ngi koy digal taalibe yëpp ak ñi nga xam ne ñooy njaboot gi waaw bu ko defee itam di ko sant moom itam bu baax ci taxawaayam ndax ni waajuram taxawoon ni suñ baaxar mi wax léegi fanweeri at yoo xam ne mi ngi fii ci dëkk bi di jiite jumaa ji amul benn soxla du dem fenn moom mii noonu la ko defee ca Ndakaaru ca Pikine nekk imaam te kenn ku ne xam na nekk imaam ni mu méttee waaw waxuma la jug di julli ji waaye li ngay recevoir ci bis ci ay soxla doo xam nu mu toll waaye mu mate ko sëkk di taxaw taalibe Sëriñ Tuubaa yi foofu di ci taxawaay bu am solo kon fa waajuram wa nekkoon moom mii fa la nekk rek waaw kon ñoo ngi koy sant ci taxawaayam te damay wax lu bari ne ñi nekk ci alxuraan nee na yëmalewu leen ak ñenn waaw yàlla def na ko moom ne amu ci sago ci alxuraan waaw te loolu yaakaar naa am na kuy la si wax léegi si Modou Khari ni moom alxuraan ni mu ci meloon waaw kon ñoom xam nañ seen waajuro te ña ngay jéem a xeeñtu jéego yam nekkoon ñu nekk ci waaw kon dañ koy ñaanal yàlla yàggal ko fi yàlla wéral ko yàlla barkeel ko waaye barkeel njaboot gi waaw moom yi nga xam ne am nañ ko ci yéene ci seen waajuroo suñu Modou Khari ànd ko ñun ñi nga xam ne ay sët lañ yàlla motul lépp ndax mébét yi jéego yi rëy na wal tasrifi salaata li sahaba ana li wa abli al ijaba wal tasrifi salaata li sahaba ana li wa abli al ijaba ya rabbi inni kuntu min kulli ma mada fa anni muhaybibun